104.7 Alburaq FM asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku auditeur u rajo Alburaq FM ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax di leen dalal jàmm di leen ñaanal ndorteelu at mu bees mi di 2024 yàlla ubbi ko ak jàmm ak tawféex ñaanal ñëpp rek réussite ak teraanga àdduna ak àllaaxira am mbégte kontante nag ci benn édition spéciale bu ñu am ci gan gu spécial ci réew mi laay wax nga xamante ni kenn dootu ko présenté waaye nag dinañ ko rek jox kàddu ci ñi nga xam ne xëy na xamuñu ko mu wax ñu moom mooy kan moom mooy le professeur Atoumane Doumbia waaye tamit nekk chercheur nekk écrivain nekk présentateur ci rajo télévision sénégalaise di RTS dañ koy jox kàddu rek mu nuyoonteeg mbokku auditeurs yu rajo Alburaq FM 104.7 asalaamaaleykum góor gi ñu ngi leen nuyu. waaleykum salaam El Hadj Guèye Diego di la ziar di la nuyu bu baax a baax. di nuyu tamit sama xarit sama soppe di seen directeur général El Hadj Abdoul Aziz Sow Sarr di ma sama xarit yu démb ñu bokk maag moom dëkk Tivaouane muy doomu Tivaouane pire ni ma bëggee Tivaouane noonu la ko bëggee wala sax mu ëpp ma ci dayo di nuyoo réew mi yëpp di ko commencé ci Tivaouane ji nga xamante ni mooy sama dada mooy sama dëkk moom laay yaakaar te moo tax ma am li ma am te moo def ci man li ma nekk. di nuyu sama auditeurs yi nekk yëpp à travers le Sénégal ndaxte fu ne am na fa ay soppe muy ci biti muy ci biir yooyu yëpp nag bu dajee ci at mu bees mi dama koy dama leen ñaanal yàlla ñaanal ko réew mi yàlla may ñu réewum naataange réewum dal réewum jàmm amiin ndax loolu rek moo fi xaj jàmm rek ak dal ak dayo bu rafet loolu rek moo fi am solo te loolu ci loolu ñuy ñaan te loolu la ñu mag ñu bàyyil jéego jërëjëf jërëjëf professeur Atoumane Doumbia ginnaaw nag nuyoo yi dañu bëggoon rek nga ñëwal ñu tuuti ci benn présentation bu ndaw nga wax ñu kan mooy Atoumane Doumbia ak Atoumane Doumbia lan la représenté fii nga xamante ne si moom mooy dëkk bi ñu nekk di Tivaouane. jërëjëf Diego Atoumane Ndiaye Doumbia ñenn ñi duñuy fàtte Ndiaye ji ñenn ñi yem ci Doumbia ji mais sama date de naissance sama carte d'identité Atoumane Ndiaye Doumbia. Atoumane Ndiaye ñu tudde ma góor gi Atoumane Ndiaye bi nekkoon premier imaamu Alaaji Malick. macha allah jumaa ji ñuy defaraat tey jii moom moo fa njëkk nekk imaam gannaaw ba Alaaji Malick ñu defaree jumaa ji ci 1904. kooku lañ ma tuddee ndax dafa nekkoon sama wóolare baay sama baay alkaati la woon ñu ko jox góor gi Mamadi Doumbia mu nekkoon tirailleur jóge fa ñu affecté ko Tivaouane avant bu dafa nekkoon ngaay ñu jóge fa ñu affecté ko Tivaouane ñu ko affecté Tivaouane ci 1914 1915 mu jël service ci police Tivaouane ñu joxoon ko comme mission muy xool ak di saytu jaar-jaaru Seydi Hadj Malick yàlla def au lieu mu yem ci loola mu mel ne dafa gis leneen mooy dafa ubbeeku Alaaji Malick sof ko ba tax mu dem démissionné bàyyi liggéeyam perdre salaire lépp ngir yàlla bokk ak cofeel ci Seydi Hadj Malick. macha allah ña ko yóbbu woon nag di ko présenté Seydi Hadj Malick ni ko kii de dalaa sopp ba dafa bëggoon a bàyyi pour ànd ak yow. Atoumane Ndiaye imam la woon ak góor gi Seybatu Fall di jarbaatu Alaaji Malick. moo tax yàlla defee mu def loolu ba bàyyi soldam bàyyi teraanga àddinaam ndax Seydi Hadj Malick te loolu. amul fenn ci àddina ci histoire ku mus a def lu mel noonu. waaw. surtout nag jëmee ko ci waa kër Seydi Hadj jëmee ko ci Seydi Hadj Malick dafa doon fayeeku am solde di fonctionnaire de police sopp gu mu sopp Alaaji Malick ak bokk li mu bëgg a bokk ci xadra Cheikh Seydi Hadj Malick moo tax mu démissionné bàyyi soldam bàyyi léppam ngir ànd ak Seydi Hadj Malick loolu sama baay def te archive nga man ku koy weddi boo dikkee ma won la ko mi ngi am le 25 mars 1916. 1916 loolu la def. ànd ak Seydi Hadj Malick
Seydi Hadji Malick ni ko yow de def nga lu rëy waaye ëllëg lu ma yàlla may nañ ko bokk. nii la nekk ak moom mu di noddal Seydi Hadji Malick yàlla may ko baat boo xamante ni tabaarkalla bu yuuxoo Tivaouane gépp ay mag ñu mu dégg xam nañu bu baax a baax. fu mu nodde ñëpp dégg te boobu Tivaouane amul rajo. boobu sonorisation amul waay. sonorisation amul. yàlla may ko mu nekk ak Seydi Hadji Malick bu Seydi Hadji Malick wàcc liggéey 1922 mu ànd ak sëñ Babacar Sy di noddal sëñ Babacar Sy mag ñi nga xamante ni am nañu tey ji lu ëpp juróom-ñaar fukki at. dëkk ci Tivaouane xam nañ ne bu sëñ Babacar daan dugg si ci jumaa ji. góor gi moo leen koy wax ndax am na xasida boo xamante ni bu ko waxee ba daaneel li mu ciy jeexale mooy sëñ Babacar Sy waliyu kaamil. sëñ Babacar Sy waliyu kaamil ñu xamante ni tey ji sëñ Babacar Sy ñëw na ci jumaa ji kooku mooy sama baay. mooy sa baay. kon nag dafa dund léppam. ngir El Hadji Malick ak njabootu Seydi Hadji Malick. yàlla may ko mu def nekkul ne ci loolu. ba ci 1963. ci la génn àddina. bon nag kooku nag moom mu tuddee Atoumane Ndiaye bi ku yóbbu woon ci El Hadji Malick. ma yéem nag fas yéene topp seen tànk rek. El Hadji Malick moom naa wax ne mooy sama sëriñu baay moo jox sama baay wérd. moo tax tuuti dama wax gaañi ma leen El Hadji Malick bi sama sëriñ. ndax moo jox sama turandoo wérd moo ko jox moo ko jox aussi. waaw moo ko jox tarixa bi. moo ko jox ay lijaasa. macha allah ijaasa. El Hadji Malick moo ko jox sama turandoo. jox sama baay wérd. bon nag ñoom ñoo kii mooy sama sëriñ. waaw ñi nag laa juddoo ci Tivaouane. d'accord ba yàlla tey jii ma def fii juróom-ñaar fukki at ak ñaar. macha allah yaakaar naa ni xale yi nit ñi di wax ni ku am juróom-ñaar fukki at ak ñaar. ci ab dëkk war nga xam lu ñu la nettali loo xamante ni mot na juróom-ñaar fukki at. ci gannaaw nii laa tudd ci biir Tivaouane. macha allah macha allah yàlla na juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar yooyu gën a yokk mu ànd ak wér ak teraanga ak sutura ak yëpp incha allah nga nekk nag acteur culturel. Def ay gëstu yu bare tey boo ñu doon jàngatal culturellement dëkk bi ñu nekk di Tivaouane mooy commune mais département bu Tivaouane nga ñu koy jàngatal culturellement lan nga ñu ciy wax. xam nga jéego yàlla dafa def dama yàgg bugg histoire. moo tax bi ma xam nga sama première mission. man assistant social laa woon. assistant social génn ENAS école nationale des éducateurs spécialisés. mais bëgg xam sama histoire. bëgg xam Tivaouane moo tax ma bàyyi loolu dem def EBAD pour nekk archiviste. dem archiviste nekk ko di gëstu. ndax boobu lu bëri ci histoire du Tivaouane daan nañ ma ko nettali te bëgg naa ko xam. te boo demee ci archive yi di nga xam bu baax a baax. li ñu bind. loolu la ma yàlla def. te wax mbir ma réerul. ndax ba ma ci gëstoo ay at moo ma permettre bi nga xamante ni maa ngi def sama mémoire de maîtrise ma tudde ko les sources de l'histoire du Cayor conservées aux archives du Sénégal. maanaam lépp loo xamante ni bind nañ ko histoire du Cayor nan la taxawee nan lañ ko bindee. nan lañ ko dencee ci ay Cayor. d'accord loolu moo permettre mu bind après sama livre tudde ko histoire du Tivaouane de 1886 à nos jours. loolu moom mooy mémoire bi nga def loolu ban at nga ko defoon. loolu maa ngi ko def ci 1992. 1992 boobu maa ngi def maa ngi préparé. sama lijaasa bi tudd diplôme supérieur des sciences de l'information et de la communication. option archive. boobu maa ngi préparé mu dox ma permettre ma bind loolu. ma soutenir ko aussi à l'université de Dakar ci ay professeurs. ku mel ne ñoom Mbaye Thiam ak ñu mel toom ñu nangul ma ni. li nga bind lu wér la. macha allah gëstu yooyu nga def. moo la gën a dugal en tant que acteur culturel. ci li nga xamante ne si moom mooy ci xam-xam. ci connaissance ci réew mi.
ginnaaw bi nga bindee sa mémoire boobu noonu. ci ay gëstu tamit permettre la nga bind sa livre. def ko ci histoire Tivaouane. voilà xam nga jéego dama na wax ni nit ku ne am nga dayoo. waaye am nga loo xamante ni sa war-war la ak wareef. surtout pour les jeunes générations. xam nga ñun amoon nañu chance wu bi ñu nekkee école primaire bu ñu daan laaj Tivaouane ñu dem ci mag ñi parce que ñu laaj la waaw kan mooy Mbaye Samay Sall kan mooy Farba Demba War kan mooy Alaaji Malick kañ nañu sos quartier Ndut kañ nañu sos quartier Tivaouane amoon na fi ay mag waaye mag ñooñu ñëpp léegi jeex nañu xale yi léegi ku ñuy laaj mag amatu fi ma ne nag man sama warugar la ma bind dara bàyyi ko fi mu nekk archive loo xamante ne ñëpp dinañ ko mën a jëriñoo dono lay doon li ma gëstu lépp ci Tivaouane naa ko bind macha allah ndax xale yi tey jii bu ñu amatul fu ñu ku leen laaj wala ku ñu laaj bu ñu demee ci sama livre lañ ci gis dinañ ko mën a gis moo tax livre bi ma ko bindee mu nekk ci jàngalekat yu bëri mooy seen livre d'histoire ñuy gëstu Tivaouane ci bëri ci lañuy sukkandiku pour wax moo tax tey jii bi ma demee ba gis ni ndax gëstu dafa yemul te yi nga gëstu daala bind nga toog ñaari at gis ci yeneen moo tax livre boo tey jii maa ngi ciy defaat beneen édition boo xamante ni sëñ Pape Malick Sy ci boppam moo ko xalaatoon ni dama ko ubbil parce que moom daf ma yàgg sopp ci wàllu gëstu mu ni ma Atoumane kay yooyu bi daal deuxième livre man ko maa ngi ci ciment bi mu ni ma ba nde kooku boo ko windee man naa koy ubbi ndeysaan yàlla mi dara tëwul yàlla def mu wàcc liggéey avant livre yi bind édition bi waaye nag ay jarbaatam ki jarbaatam Pape Cissé nangul na ma ni dina ma defal préface bi macha allah kooku mu nekk ñaareelu livre boo xamante ni dinaa ko bind ci Tivaouane ci histoire Tivaouane la njëkkoon a bind nag gën ko renforcer ndax dinaa ci def éphéméride éphéméride mooy de 1886 ba tey jii lépp lu fi xew-xew ci Tivaouane dinaa ko bind dugal ko ci ba li fi xewoon lépp hôpitalu Dabax bi lakkoon nag dégg nga maam yooyu yëpp dama koy bind pose de première pierre parce que mag ñi fi nekkoon te jeex gaañu dese sëñ Cheikh dese sëñ Abdou te tey jii ñu bëri boo leen mbettoo laaj lay wax que la sëñ Abdou wàcc liggéey duñ la ko wax fàtte nañ ko ci bu ne événement bi amoon ca lakk hôpital si Dabax wala sa liiree deew ñi kañ la woon fàtte nañ ko yooyu yëpp nag ay événement luy am ci dëkk bi wala lakku Tivaouane ga wala balu Tivaouane ya naan balu Tivaouane ya nan la amee woon yooyu yëpp ay effet la yoo xamante ni nit ñi fekk nañ ko ñi fekke wuñ ko waaye bindaat ko def ko mu nekk genre chronologie genre éphéméride dafay baax pour nga d'accord damay gis da ngay tudd ay date yu précis pourquoi date 1886 bi nga tàmbalee ko pour dama waaw 1886 xam nga mooy ci la Sambalaw bi daanoo ci gaar bi ndaxte le mercredi 6 octobre 1886 ci la ñu reyee Sambalaw bi fii ci Tivaouane naan ci gaar bi sax waaye du ci gaar bi exact fan la waaw ak nu mu xewee woon waaw loolu mi ngi am le 6 octobre ndax Sambalaw bi dafa xeex ak Albouri di ñaan à la bataille de Guilé mu amoon le 5 juin 1886 di dimanche tubaab bi gouverneur ni ko Sambalaw bi yow da nga dem xeex ak Albouri te Albouri dafa nekk ci réew moo xam te ne ñun duñ ko protéger non seulement amoo ndam waaye di nga ko jox ndàmpaay parce que da ngaa tooñ yaa tooñ di nga ko jox lu toll ak 700 nag Sambalaw bi nag daal di bu fekkente ni da ngeen ma teg ay daan yéen a koy fay daal di jóge dëkkam xandan ñëw Tivaouane jaar kër njobb ànd ak ay gawaram ñëw Tivaouane bu mu dikkee ba sub talaata ca suba sa di àllarba mu dugg ci dëkk bi ni tubaab yi da ngeen war a fay lempo moom la ñuy wax kubal ndax fii sama dëkk la ci Kayor ngeen nekk te man maay dameelu Kayor xam naa daal mbir ma tàng lool ñu wax borom daal ni ko Sambalaw bi kat mu ngay dépouiller wala mu ngay xeex wala mu ngay laaj dara commerçant yi bu yóbboo nga taxaw ci borom daal di yónni benn peloton bu jógee fële ndànd peloton ma ndànd lañ jógee daal di dawal rëppatal ñëw Tivaouane ñu dikkee ñu ne nañuy ji négocier ak Sambalaw bi ne nañ daal xam naa ni
état bi mu nekk woon daal ak gaayam yi ceddo la ñu woon daal tubaab bi woo leen sàmbaloo bi nañu waxtaan gaa yi ni ko ñun waxtaanuñu coole la am ba bal ay soqante am fa foofu ci diggante ginnaaw gaar bi fii tey ji maire bi nekk ak police bi waaw foofu lañ doon soqante juróom fukki nit ci ay gawaram daanu lañu parce que ñii am ay féetal mokk doom lañu yore boo tiré bala ngaa tiré wat te ñii de nga dañuy tiré juróom-ñett fi 80 personnes waaw 50 personnes 50 personnes daanu nañu foofu sambaloo ba jéggi nag war a dem kër Njob gaa yi topp ko ndax nee nañu kër Njob Binta gii foofu la bàyyi woon ay cumukaayam am na ku ma ni boo jaaree ci yoonu kër xaali wi romb guy gu mag gi waaw ba dem ba ca kaw am na nga Dakar ndeysaan maa ngi jëlee loolu information bi ci kii Diop chroniqueur bu nekk ñu daan nekk fii te mënoon a wax lool Omar Diallo Diop Omar Diallo nee na mag ñi daan wax ni ko am na Dakar bu nekk ca kaw ñu ko tuddee Dakar Damel foofu la tubaab bi daanelee sàmbalaw bi ñu ko daanelee ñu sëf ko ci fasam indi ko ci gaar bi waaw loolu mu ngi amoon nag bésu àllarba 6 octobre 1886 moo tax date boobu ma ni nañu ko jël comme date repère ndax au moins dina nekk date bu wér bu précis boo xamante ni bu naa commencé fii histoire du Tivaouane waaye nag dinaa ci wax tuuti loo xamante ni ñëwul woon avant ndax booy wax xalaat histoire du Tivaouane di xalaat turu Tivaouane c'est bien avant loolu waaye 1886 lay date parce que ñun historien ak archiviste du ñoo fonk loolu ay date ndax date dafa am solo boo tax boo yee wax te mënoo préciser date bi loolu moo tax suñu diggante ak historien traditionnel yi day wuute ndax ñoom lu ñaan la diw ak diw yenn saa nga gis seen waxtaan du ñuy jël événement yoo xamante ni topp li seen diggante mot na ñaari téeméeri at ñu taftale ko ñu koy taftal te ñun loolu c'est pas précis ñun da nga naan boo nee 6 octobre 1886 lii ma fa xew waaw loolu moo tax man ni nag 1886 boobu di 6 octobre ngay tàmbali moo nekk daay tàmbali mu nekk sama date de république 1886 ba tey jii ci 2023 bii lépp luy événement bu rëy bu am Tivaouane fexe naa ma boole ko ci dugal ko ci macha allah loolu am na solo waaw loolu am na solo trop professeur Atoumane Ndiaye Doumbia waaw mu nekk nag li nga ko waxee léegi nii ci li nga génn léegi nii mooy livre bi nga xamante ni moom nga def di waajal beneen ci loolu la ñuy des ba léegi moom mooy dañu seetli ni ndaw ñu léegi surtout ak bi internet bi ñëwee ak smartphone yeeg yooyu noonu lecture bëreetul nit ñi sawartu ci lire yow yan jéego nga ci def ak yan jéego nga ci mas wala boog yan nga ci nar a def xam nga jéego nit ku ne la muy liggéey ci la mën a dimbali ab dëkkam man yàlla dafa def may historien di archiviste di bibliothécaire ci wàllu fekk xam-xam ak dundal xam-xam ci la ne ba loolu amee ma gis ni am na lu bëri lu manqué ci dëkk bi te man nag loolu mooy yëngu war naa ci mën a indil sama apport ci Tivaouane ci laa formé ci l'an 2000 benn association tudde ko ADLAT association pour le développement de la lecture et des archives ADLAT àndoon ci ay jàngalekat sama benn xarit ñu koy wax Gallo Mbeng inspecteur nit ku baax ku mel ne Mame Binta Kébé di jàngalekat ku mel ne bëri woon na ay jàngalekat yu ci bokkoon ma taxawal ci jamono boobu Abdoulaye Wade moo mu njëkk a dimbali may ma ay livre te boobu commune baa ngi fi de defuñ fi dara commune baa ngi fi ma def sama bibliothèque jënd wut samay kii dajale samay fonds day def samay roynaaj ubbi sama bibliothèque man li ma war a lire naa ko ma ne nag lii xale yi nga xamante ni dañoo nekk ci dëkk bi ñëw fa te ñu koy ñëw ñëpp samay sët dañu doon ak samay jarbaar peut-être xale yi mu nekk engouement ñu koy commencé di fa ñëw di ubbi ay livre fu ne fu ma ñaan ñii ba France ñii di ma may ay livre may indi dafa taxawul kenn ci commune bi wala ci nga xam te ñoo ngànk politique dëkk bi ni ma am livre bi yokk ko ci dugal ci loxo waaye man fa loolu yitteelu ma li ma yitteelu mooy doomu Tivaouane la may yëngu dinaa fexe ba Tivaouane gis am ci ndam ma nekk ci ba yàlla def place ba di woon kër Degay Diagne gii sama benn xarit moo ku ñu wax Silla di woon président di woon directeur u développement communautaire moom awaloon ci suuf benn salle ma fay nekk ba yàlla def ñu ni léegi
développement communautaire dañu koy transféré. li olof di wax naan bu tëgg demee xawma lu fa uppee def. wallaay. ma ni man kat ba nag jóg jot na. nan laay def te aw ma beneen place. maire yi ñoo war a tabax commune ñoo war a tabax bibliothèque. parce que dafa bokk ci seen transfert normal defuñ ko. waaye man du ma xaar kenn ci lenn. jël livre yëpp. daal di koy yóbbu ni leen dénk ci maire yi bu bees bii. commune bii nga xam ne tey yóbbu si moo fi nekk. ñoo fi nekk actuellement dem ca kii nekk tey secrétaire municipal ba mi ngi may dégg. def naa Babacar Gaye la. ni ko sama livre yi day wax dëgg yàlla dama wul ngeen dénk moo fi le temps. yow nee ngeen da ngeen war a tabax da ngeen war a def benn bibliothèque. te man lii indi naa ko. lu ngeen ci yokk dafay bëri. contribution am doole la wax dëgg yàlla. waaw indi naa ay livres ci 2000 livres. 2000 livres waaw am na solo. 2000 livres laa wax. ak ay rayonnage. ma dénk fa ak ay archives commune bi. ndax ba ñu lakkee archive ya. waaw ca 2012. waaw la desoon. ba ko dajale woon la ca lu bëri maa ko dajale. def ko classé ko def ko ay fiche bàyyi ko fa. dénk leen ko ne leen lii sama liggéey la. ma xëy un jour ñu ne ma kaay jël say bagages. ñu ngi may dégg. kaay jël say livre. pour quelle raison dañoo soxla salle bi ndax nangam ak nangam ma ne bon ñu ne waaw dañoo soxla salle bi kaay jël say livre. ma yaakaar ne ñoom. en tant que yore communauté Tivaouane. culture di seen compétence. ñu war a defar ay bibliothèque defar ay musée defar pour nit ñi seen xam-xam ak seen dara ba yàqu. bu ñëwee ba nag léegi ñoo may ñàkkal daraja jooju ma ni ba nag naa jël sama ji. boo demee tey sama kër. fii ci Fogny. damaa jël livre yépp dugal leen denc leen. parce que loolu xam naa ni xam-xam la. te bu ma ko jëriñoowul ëllëg ay ñenn dinañ ko jëriñoo. te loolu dafa am solo mu mel ni tey jii. ndax li may wax képp ku dëkk Tivaouane yaa ngi may dëgg. may laaj rek ndax fenn ci dëkk bi fenn ci école yi gis ngeen bu ci am bibliothèque waaw amul. bu nag tey bu ñu ne xale yi jàngatuñu xale yi liiratuñu ndax xare yu bees et tout ça ma ne du ñoo gisul fu ñu. gisuñu fu ñu ko defee quoi. ña ko waroon a saytu def ko muy maire bi wala muy conseil municipal bi suñu yitte. dama ni conseil municipal bi ak conseil département bi loolu du seen yitte. yittey xam-xam yittey fekk xam-xam yittey sàkku xam-xam yittey dundal xam-xam du seen yitte. jiital luñ ko daal man Atoumane maa ko wax. dëgg. bu dee seen yitte la bon danañu am fii bibliothèque départementale wala bibliothèque communale normal minimum. xale yi nii ñun kat ñu ngi dem jàng yi ñu ngi dem liir yi. waaye seen yitte leneen mooy seen yitte loolu seen problème la waaye li wétuwul mooy man dama dëkk ci dëkk bi dama wax sànq ne kenn gënuma fi juddu. li ma def ba léegi kenn dafa ko parce que nee naa livre histoire ci Tivaouane amul kenn ku ko mos a bind. du ñi ma mag du ñi ma maaseel jamono. du ñi nga xamante ni maa leen mag. nga ma kenn wax ni diwkat bind na ab livre ci histoire Tivaouane. ba tey jii ma mag laa wax du ñi ma maaseel. du ñi nga xamante ni maa leen mag. ndax xëy na du seen yitte mais man sama yitte la ndax damaa bëgg sama dëkk. def nga benn bay waaj a def ñaareel bi. macha allah. am na solo trop li nga wax muy xam-xam. mooy nekk li nga xamante ne si lu war a mën a jëmale kanam am réew la. rawatina dëkk. bu demee ba ñi nga xam ne ñoo ko jiite. joxuñu ko daye ba ca war. dana sooxe. ndax bu fekkee xale yi war nañoo jàng war a am xam-xam. fan lañ koy jëlee. gëstu yi ñu war a gëstu pour xam seen démb pour mën a taxaw tey. loolu tamit lu ñu war a seetaat la. ba tey ci li nga doon muy acteur culturel ci laa bëgg a ñëw. dëkk bi. mooy commune bi. mais département bi comme ni ma ko waxee sànq. nga jàngatal ñu yow culturellement. 1886 bi ngay wax ba tey jii nii. ban avancement la am ci wàllu culture. ndax am na. bu fekkee am na yan la yun mën a teg loxo yow lañ ciy déglu loolu. dara amu fi. jëw man nag du ma kii parce que dama dugg biir Cayor. def naa fi benn émission ci rajo ci télévision bi. ni tuddee ko sur les traces du royaume de Cayor. dem naa Sàq dem naa Mbul. dem naa Njóompi. dem naa Sugeer dem naa Mbul Yaama. dem naa ba
dégg nga maam deqale te loolu lépp nekk ay sites yoo xamante ne lu ci nekk am na lu mu am mandarga. dem naa Ngolngol fii Lat Joor njëkk toroxale tubaab bi. ci mois de décembre 1863. dem naa Sàq. fa ñu denc Samba Laobé bi. fa ñu denc Demba War Sall. dem naa Njompi. fa ñu denc Sangole Joor ak Bunaama Joor. ñeeyu xare yooyu nga xamante ni lu Lat Joor musa xeex ñoo ko xare bu Lat Joor musa togg ak Demba War ñoo ko togg. ñoo ko ànd. mais amul lenn loo xamante ni lu ñu mën a jëmmal la mu mandargal mag jaajaaru mag ñooñu. sites yooyu tey yi nga jot a visité yëpp. nan lañ mel ci yan li ñu mel mooy dara newu fa. boo nee sax ba xool seen xabru da nga yëm ci la nga waaye ñi ana seen i mbokk. boo demee Sàq da nga naan ana waa kër Demba War. boo demee Njóob da nga naan ana waa kër Sangoni. ana waa kër Bunaama. mais yooyu dafa doy waar ci Kayoor li mu tekki. mu nekk loo xamante ni tey jii yore ngànk département bi. loolu lépp waroon nekk ay sites et monuments historiques classés. ñu def un tourisme boo xamante ni dañuy gën a appréhender xale yi. ñu lay dugg ci ay kaar ñu yóbbu leen fan la Ngolngol nekk. fan la ñu suul jéeri. fan mooy Mbul capitalu Kayoor nga xamante ni 1445 49. dama ne 1549. 1549 bi decc fu njóogu xeexee dégg nga maam ak leela fu li fàq. ba dégg nga maam Émeri Ngoone Sobel jël nguur gi ca Paleen Dédd. ca la ñu formé Mbul mu nekk capital. yaakaar naa ni Mbul boo demee am na daxaar gu fa nekkoon benn kaddu gu fa nekkoon kaddu palukaay yi. damel bu ñu fal ci biir Kayoor. 33 damel yëpp yu ñu wax. Kamel bu ñu fu sa fal foofu lañ la fale. yóbbu la di nga am defal la say xagg foofu. Mbul googu classe bi ñu ko classé site et monument historique. 1445 xaw ma 1450 1549. 1549 ba yooyu yëpp bu amee. ci dëkk bu mel nii. réew mu mel nii ak Kajoor li mu teg. ci biir réew bi. yaakaar ne dafay baax. ñi nga xamante ne ñoo ŋànk département bi ci wàllu xam-xam ci wàllu culture. xam ne dëkk bi réew mi kat war nañ koo wormaal. waaye loolu du seen yitte. te pourtant bu ñu xamul nañu laaj ñi nga xamante ne dañoo xam. ñu wax leen. am na ñu bëri ñoo xam ñu mel ne man wala ñu ëpp xam-xam ci biir Kayoor bu leen laajee ñu wax leen. Tivaouane muy kii Kayoor waroon na am musée. njeexitu tey jii doo gis lenn ci jeexitu Lat Joor. doo gis lenn ci jeexatu Demba War waa kër Demba War gi nii di ma dégg. même mantu Baye Mass sax est-ce que dénti nañ ko. waaw te kenn ku ci ne am nga jeexatal. fitalu Demba War. mantu Demba War mantu Mbay Sall fitalu Lat Joor mantu Bunaama Joor mantu Sangoone Joor mantu ak yeneen dara. yooyu yéen waroon dajale fenn la mu nekk musée ñu koy visiter jéemoon dajale ak yeneen dañuy def benn musée bu mag ñu ni lii day jëmmal Kajoor. même ci wàllu religieux ba aussi. ci wàllu religieux c'est la même chose. tey jii Tivaouane waroon nañu am musée bu mag musée Seydi Hadji Malick. dem naa ci ay nit ñu bëri ci samay gëstu kii ni wax ni ma ñun kat am nañu loo xamante ni ci jeexatul Alaaji Malick suñu bàyyi moo ko denc. ñii man kat am na lu mu jeexal ci Alaaji Malick sama maam moo ko denc ñu ngi ci dëkk bii. te yooyu yëpp bu fekkonte ni war ma ja ak ànd ba baax na ak ñi ñu war a laaj leen dugal leen boole leen cay biir. nit ñi nag nit ki aussi boo ko boolewul ci sa bopp mu jàpp jàmburam. toog tamit dëgg. mais ce musée là pouvait exister lépp luy jeexitul Alaaji Malick lépp luy jeexitul Alaaji Mansour lépp luy jeexitul Sëñ Babacar. lépp luy jeexitul Alaaji Abdou. ak ñeneen war nañ ci mën a am. ñu def ko mu nekk ñu classé ko. comme ni amee musée des civilisations ca Dakar. waay Tivaouane war na mën a am loolu. waaye loolu day fekk nga am volonté bi. te boo amee volonté bi aussi nga ànd ak ñi nga xamante ni yàlla may leen dayo ba. waaw boo leen boolewul nag jàpp seen njàmbur. tamit dëgg ñun nag dëkk bi la ñu dëkk. Tivaouane la ñu xam Tivaouane la ñu bëgg. waaye nag dañoo fees ci Sénégal. macha allah ndax lépp loo xamante ni maa ngi koy wax ci Sénégal di ko wax ci Tivaouane. aw ma ci yàlla defal na ma sutura. kenn musuma ci laaj boo wax kenn musuma ci woo ba wax ma nii ma li nga wax du noonu. macha allah au contraire nit ñi du ñuy werante sax ci événement yu amoon ni nañu laaj Atoumane. sama pas-pas la sama bëgg-bëgg la. waaye daal culture moom dafa dee. ci département bi dee ci commune bi. te maire bii ak conseil municipal am bii. war nañu xamante ni développement culturel mi ngi commencé ci bibliothèque. d'abord.
développement culturel mi ngi commencé ci fekk say di nga xam li say archive développement culturel mi nga commencé ci am un théâtre de verdure li fi am ci ay troupe théâtrale tey jii li ma wax yëpp ci ay histoire u Lat Joor histoire u keneen histoire u kii dee ci gaar bi Samba Laobé mais ay pièces mën nañu bind ay pièces de théâtre xale yu joué ko mu nekk loo xam te dafay inséré wu ci culture Tivaouane ngeen def ko ay téléfilm yéen ñi xam te ne yëngu ci wàllu woowu mu nekk loo xam te ne lu wér la dëgg la keroog ba ma gisee gars yi def benn monté benn pièce ci téléfilm sur Lat Joor mais pièce boobu li def yëpp dara amu ci wallaay ndax dama jàng histoire u Cayor dama ko gëstu ci archive bind ci sama mémoire ma tudd ko les sources de l'histoire de Cayor conservées aux archives du Sénégal depuis 1862 bi Birama Ngoné Lat Joor Latir daanoo ci 1859 ba Birama kii daal di ñëw ki jël réew mi ba léegi lu ci bëri dama ko xam gis ko mu nekk lu wér te histoire boo koy bind li olof di wax naan dëgg da nga koy wér ci ëkk ndeysaan dëgg da nga koy wér ci ëkk waaye bu fekkee da ngay def histoire te lépp nga koy def ay imagination ak ay légende c'est pas de l'histoire moo tax ñun du ñu bind lu ñu xamul du ñu wax lu ñu xamul te mag ñi duñu leen a ormal macha allah yàlla dafa def nag métier bi ma nekk di métier archive dama ci yàgg am ci ay responsabilité yu rëy te gis nga jéego maay archiviste bi njëkk a prêter serment ci Sénégal macha allah xam nga ñun suñu métier duñ ni boo nekk archiviste da ngay prêter serment yëkkati sa loxo ñu day joor ni maa ngi waat ni métier mii ma nekk dinaa ci gis ay secret yoo xamante ni bu ma ko waxee dina indi problème ci réew mi dina indi ay problème ci askan wi dina indi problème ci famille yi fekk maa ngi nekk en vie du ma ko wax ndeysaan xam nga jël naa sama retraite depuis 2012 maa ngi def histoire waaye am na loo xamante ni ba may njëgaay sama ndey loxo nday yor nit du wax tax ma wax dëgg la ndeysaan parce que du njëriñ du wor na du loo xamante ni day yokk wala day jox nit ki cër nit ki da ngay denc da ngay xam denc lay jëriñ nit ñi mun nga ko wax waaye loo xamante ni day indi ay problème doo ko wax te yàlla dafa def ma waat may archiviste bu waat moo tax xam naa fi ma teg sama tànk xam naa li may wax waaye nag Tivaouane laa gëm Tivaouane laa bëgg waaw sama lépp Tivaouane ndeysaan jërëjëf ni nga ko waxee léegi troupe théâtrale yi nga xamante ne ñoo ngi ci dëkk bi waroon na interpréter waat histoire yi nga xamante ne moom mooy suñu ay démb ndax troupe yooyu noonu ñu ngi ñëw ci yow di gëstu ay information te jéem a xam histoire u Jéeri Joor Ndeela nan la mujjee histoire Lat Joor nan la mujjee ainsi de suite ndax ñu ngi ñëw di ko def si yow mii ñëw nga sama kër di ma laaj histoire u Jéeri la ma ci am ma wax la ko dëgg ndax day histoire boo xamante ni dafa am luñ ci mën a raconter rek yéen say nga dégg woykat bi Kumba Gawlo def na woy na ni Jéeri moo boomoon tubaab ba ca Thiès bi boomul tubaab ba lu moo boom sarité moo boom Jéeri kenn reyee ko Thiès ñu ngi ko reyee mbul yaama kànnaar moo ko rey jël bopp bi indi ko Thiès tubaab bi rey ko te rey ko Jéeri reyul tubaab bi reyul Jéeri ça c'est important Jéeri reyul tubaab bi reyul Jéeri fañ ko suul fa ñu suul bopp yaram mu nga ca mbul yaama boo demee ci diggante Sugeer ci biir Sugeer am na benn place ñu ko place mbul yaama bàmmeel baa nga fa sama xarit boobu ñu wax taal ngol-ngol moom moo nemme ko bàmmeel ba ak waa Sugeer googu ba ñu tabax ko ba ñu waroon dem naa ba filmer ko waaw donc yooyu am na solo ak yeneen histoire du Samba Laobé bi ni mu daanoo ci gaaru Tivaouane bi histoire bi mais mën nañ ko nettali parce que archive yaa ngi fii mën nañu bind histoire bi ak ñi nga xamante ni keroog ba muy dem ba ñu jógee xàndal for a dem gille xas ma ca xàndal ku ne dégg na ko ñaa xasoon ñu nga fa ñu ci bëri xam naa leen parce que dama ci waxtaan benn góor gu ñuy wax Maysa Aara Samb yàlla yokk leeram sama baay la mu wax ma ni ma diw ak diw ñëwoon nañu xàndan nii la ñu ak nii ak di ña ma wax ñëpp te yooyu yëpp mën nañu ko reprendre ba ni mu dëkkee ci kër Njobu Bint gii kër Njobu Bint dëkk bu yàgg la wallaay kër Njobu Bint yàgg na dëkk bu yàgg la parce que foofu la Samba Laobé wàcc avant mu ñëw Tivaouane fa la bàyyi woon ay jumtukaayam donc il y a beaucoup de choses ci dëkk bi ci réew mi ci Cayor lu ñu mën a def waaye loolu dafay fekk ni ñàkk xam nga wormaal leen ñàkk a xam aussi nga fexe ba la ñu xam mu ñu am ko di capable denc ko parce que nag
nit du éternel. boo gisee may bind. parce que dama ni bugguma jóge fi mukk àla kuliyaal. te dinaa mos a am yàlla na yéex. yóbbaale ñu naan sa waay dem na yóbbaale xam-xam. borom xam-xam bi dem na. la ma bëggoon la ma amoon lépp bala ma yàlla moom bu ma sañoon bàyyi ko. mu nekk njëriñ dëkk bi bind nag moom. def naa ni dina saxalam réew. boo gisee jéego ma sonn ci loolu. mooy Tivaouane yàlla da ko yàgg a wormaal ci wàllu xam-xam. xam nga ni at mii di 2024. ci la njàngale dugg ci Tivaouane ci la njàngale am 125 ans. 125 ans. téeméeri at ak ñaar fukk juróom. bi mu fi duggee léegi. ba mu fa duggee jàngale tubaab. waaw yàgg na fi kon. muy école bii ñu tuddee école El Hadj Mansour Sy. école la garçon. waaw xam nga 1895. ci la tubaab bi njëkk a sos école ci sàq. waaw bi nga xamante ni daan Kajoor jeex na. te ñu arrêté ko. tubaab bi daan ne léegi Kajoor jeex na Damel jeex na Buur ba jeex na Farba jeex na yooyu yëpp jeex na teg naa sama loxo ci kaw Kajoor léegi nag damay jël Tivaouane def ko chef lieu de cercle. fii laa indi commandant le cercle bi bâtiment bii. waaw ñu tabax ko. waaw commandant cercle bi nekk fi tubaab bi daan ne léegi kat war na nag léegi doomu Kajoor yi ñu jàngal leen ñu xam tuuti ñuy jàng xam-xam. ñu ne waaw fu ñu yóbbu école bi ñu ne comme Demba War moom mooy président confédération. des chefs du Cayor. daanaka moo fi reprendre parce que Damel. nañ jëm dëkkam tabax ko fa xanaa moom ak dayoom bu wootee xale yi Kayor yi danañu ñëw. danañ ñëw jàng si. gars yi tabax fa classe ba. gis nga boo demoon tey sàq. fa ñu denc Demba War. waaw di nga fa fekk li ñu naan xandeer yi. xandeeru classe ba xandeer lañ ko tabaxee woon. am na benn teen bu fa nekk boo xamante ni tubaab baax fa tabax. mu nga fa. ba tey archive yaa ngi fa. am nga foofu. yooyu yëpp lu ñu mën a yëkkalaat la dendalaat la. bu ñu fa tabaxee école ba jël benn jàngalekat jële ko Ndar mu tudd xaali booy indi ko waaye nekk fa 1895. ba 1897 école ba mënul yokk ci wàllu xam-xam. xale yi lu mosuñoo dépassé wuñu fukki at ak fukki xale ak juróom-benn 16. waa ji xool ni daal xale yi pour ñu lire sax affaire problème la. ca sax daal dëgg sàq daal du dëkk boo xamante ne am na dayoo ci wàllu xam-xam. léegi commandant rek daal di daal déedéet nañ ko yóbbu Tivaouane. comme waa Tivaouane déjà. commerçant yi ñu ngi doon laaj pour ñu defal leen école. te fii daal wax dëgg yàlla école bi yokku fi. nañ ko yóbbu Tivaouane. ñu ci avril 1899. ci la ñu jëlee école bi sàq indi ko Tivaouane. bi ñu ko indee ci fii di kër commandant préfecture bii. ci ginnaaw waaw. ci biir préfecture bi ci véranda bi. waaw foofu la ñuy installé xale yi ñu fay jàng en attendant. mu nekk première classe. mu nekk première classe bi. donc 1899 ak 2024 dafay nekk ñaata at. 125. 125 ans. 125 ans. bon nag Tivaouane yàgg nañu njàngale. njàngam tubaab yàgg na. doomu Tivaouane yàgg nañu am xam-xam. doomu Tivaouane ku leen faalewul aussi ñu faale seen bopp am nañu xam-xam am nañu dayu am nañu gëdd. ba jàng day jot ba war nañu jàng nañu. macha allah li fi génn ci ay professeur agrégé li fi génn ci bari xam-xam kenn xamul lu ñu toll. ba nu amul lenn loo xam ne war nañu ko jigaane ci kenn. ci dayoo ci xam-xam ci worma ak ci personnalité. bon nag loolu bokk na ci tey jii ci li nga xamante ne bëgg naa ko jëmmal. maa ngi waxtaan ak Abdoul Aziz Sarr parce que Abdoul Aziz ñoo jàngandoo ci école boobu. ndeysaan. ma ne ko 125 ans. dara la ci histoire ab. dëgg la waxtaan naa ci ak préfet bi waxtaan naa ci ak inspecteur de l'enseignement bi. ñoom ñëpp rafetlu lañ ko. incha allah ci fan yii di ñëw. dañoo woote benn comité scientifique. boo xam te ne ñooy toog xool dan la ñu mën a jëmmalee loolu. def organiser ay quelques activités. c'est important ci année bi. xool ban date lañ koy def pour mën a jëmmal 125 ans. bu ko defee delluwaat ci école ba. waaw ndax ñun ñëpp fa la ñuy dalee école. ñun ñëpp fa la ñuy jàng. indiwaat ak ñeneen ñoo xamante ni tey yàlla may na leen ñu borom yi baax lañu. ñu woowaat leen ñu toogaat di réfléchir ci 125 ans yooyu ndax njàngale mi am na lu ñu ci mën a yokk ak lu ñu ci mën a dimbalee xale yi pour que ñu mën a yokk. incha allah ngeen indiwaale exposition même ci archive yi nga xamante ni moom moo fa mën ci photo ci yëpp. mu ngoog exposition bu mag. ak ñi fi jàngoon yëpp classe yi bu ko defee élèves yi nga xam ci jàngoon lañu ci denc ay photo de classe. yooyu ay souvenirs yu rëy la. cloche ba nga xamante ni ñun ñëpp buñ ko ne sonné kanang fii ba tàmba da nga koy dégg kanang parce que boobu loolu fi amoon. waaw dañu ko jëmmalaat. ak yeneen en tout cas. am na ci xam-xam am nañ ci xalaat.
bëgg nañ ko ak ñëpp ñi nga xamante ne ay anciens élèves lañu te nag dara lalu ko am. dara lalu ko man dara yëngalu ma loolu xam-xam. loolu histoire. dara yëngalu ma loolu xam-xam ak histoire. ku may woo nag da nga may woo ci loolu. ku may fekk aussi da nga may fekk si ci loolu. bu loolu dandoo ma dandu. parce que nag loolu la ndax damaa am ay principes yoo xamante ni loolu fu xam-xam day taxawee daal ñëw naa fa. fu dayoo taxawee ci wàllu kuy sagal sa bopp taxaw naa fa waaye leneen mun na ma bañ a yëtti. j'espère que ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a jàpp. waaw dégg nañ la te incha allah dinañ ñëw. jàpp ci baax a baax. jërëjëf Diop incha allah waaw leen rek laa bëggoon ñu tëjee ko góor gi moom mooy tey bu ñu doon généraliser la culture ci Tivaouane dans l'avenir lan nga xalaat ne bu ñu ko defee woon ci Tivaouane wax nga sànq yu mel ni musée yi bibliothèque yi ak yan la ñu war a mën a def loo xamante ne si dina mën a gën a jëmale Tivaouane kanam ci wàllu culture ndax tey nit ñi bëgg bi nu bëgg maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy jaral na la ñuy jógee fu nekk ci àdduna ñëw doon visiter bu ñu gisoon tey boo xoolee ca Turc di nga fekk ay jeexital yoo xamante ne si yéen sallallahu alayhi wa sallam ay jaasiyam ay karawam ak yooyu da nga ko gis ay manteau nit ñi dem di ko visiter di ko xool mu jaral leen ko moom tamit ku doy noonu ndax tamit du jaral nit ñi fu nekk ci àdduna ñu fay jóge ñëw visiter Tivaouane pour mën a gis ay jeexital yoo xamante ne lii dañ naan ci moom la bokkoon ñu mën koo ñëw visiter ñu mën koo xool loolu ndax du bokk loo xamante ne dina jëmale culture dëkk bi kanam ay wàllu tourisme tamit religieux moo xamante ne dina jëmale réew mi kanam yan xalaat nga ci am yoo xamante ne si dina mën a jëmal réew mi kanam daal. xalaat yi jéego mooy ni ma ko waxoon sànq rek dafa am loo xamante ni ay industrie culturelle la. boo ne industrie culturelle yaa ngi xalaat musée li ñu amee musée des civilisations ca Dakar. bay jël ay jeexitalu sëñ Alaaji Malick wala jeexitalu sëñ Babacar. yóbbu ko fa. mën nañu am lu mel noonu fii ci Tivaouane. mën nañu boole lépp loo xamante ni dafa jóge ci magi diine yi. ak lépp lu jóge ci magi cosaan yi. boole leen ci musée bu mag. mu nekk une industrie culturelle. macha allah kooku nag. soit c'est le maire soit c'est la présidente du conseil départemental. parce que conseil départemental moo yore département bi. département bien sûr. te bu ñu nee léegi département de Tivaouane loolu dafay englobé lépp loo xamante ni. njeexit la ci mag ñooñu ci diine. ci aada ci cosaan. ñu dajale fa. dajale ko. loolu mooy indi tax tourisme culturel bi am leneen parce que nit ñi bu ñu dikk ziyaara bu ñu yem rek ci ñaari ci xabru yi. mais nañu gis leneen loo xamante ni dafa nekk. day indi seen bët. ni mu amee Tivaouane noonu la amee Pire. Pire tey boo demee. ak nga xamante ni Xaali Amar Fall bu nga xamante ni moo nekk première université am na loo xamante ni war nañu ko fa mën a jëmmal. wér dégg nga. waa kër Tafsir Abdou Cissé am na lu ñu war a mën a jëmmal. bon nag yooyu yëpp dafa bokk ci tourisme culturel. nga jógee fa dem Ngaay. waxuma artisanat bi mais Ngaay dafa am histoire. ndax ñaari dëkk nga ko ci ginnaaw Ngaay yi muy Kouré ak Jati. foofu la tubaab bi njëkk a tiré kanu. ci demel Makoddu en 1861. 1861 importance nga jóge fa dégg nga am boo demee Sàq foofu la ñu denc Samba Laobé Fall. foofu la ñu denc astafurlah Demba War Sall. musée la mu nga fa ak ndeyam Dior Mbaye Ndene mu nga fa. donc yooyu ay bërëb la ñu war a yëkkatiwaat defaraat la. may interpeller aussi càlleen. xaw ngeen ne sàggan ci seen bàmmeelu maam yooyu yoon. boo demee Ndiompi c'est la même chose ñun duñ fa dem. bon nag booy li olo li Ibou Sakho di wax naan nit dee nga lekk ay jaxalam. dégg nga maam di woyoo turam ba pare fàtte ko du ngor. de lay wallaay du ngor. Ibou Sakho nee na. nit dee. nga lekk ay jaxalam. toog ci ay ndolom di wuyu santam ba pare fàtte ko du ngor. xoolaat leen seen bopp. te ñooñu la joor xeex bu mus a xeex. waa kër famille Demba War la yooyu la. ñu ngi ci wetam Demba War Joor Sangoone Joor Bunaama Joor Maysa Mbay Joor ñoo daan xeex Lat Joor day taxaw fële mu fa dugg ci biir xale bi. donc ñooñu am nañ ay jeexital. donc yooyu yëpp dafa bokk dans le cadre vraiment de l'histoire. te Kayor am lu mu tekki nag ci biir Sénégal. dëgg la nit ñi nañ xamaat bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo am lañ denc ko te ab biir Kayor am na fi mag ñoo xamante ne xam nañu lu bëree bëri balaa yàlla def ñu jeex ne yooyu nañ leen denc. histoire orale la. mais histoire orale mën nañ ko bindaat donc je crois que daal
li des bëri na lool. bëri na pour defaraat. coow li bëri na nag man la jëf moo am solo. du ay wax. dama ne jëf moo am solo. et j'interprète. ñii may interpréter nag parce que man je n'attends rien. dama bokk ci dëkk bi bokk ci Tivaouane gii xëy na la ma war a def yëpp defuma ko waaye maa ngi bay sama wàcc. maa ngi way sama làll. te am naa kontaan goo xamante ni saa yu ma génnee télé Tivaouane yaa yi nekk ci dëkk bi ak yi nekk ci diaspora yi naan ma Atoumane tu fais notre fierté. macha allah. ndax fexe naa ba du ma wax loo xamante ni lu jubadi la. du ma wax loo xamante ni ngor ak diina lalu ko. ndax fa mu juddoo la. ak fa ma cosaanoo. wax naa ci sama njëlbeen ni man Alaaji ma léegi sama sëriñ. ndax moo jox sama baay wérd. moo jox sama turandoo wérd. ak lijaasa. sama baay bàyyi léppam. dama ni bàyyi léppam. lu ne nit defal na ko Alaaji Malick. nit bayal na ko tool nit defal na ko nit defal waaye nag jël sa teraangay àddina. di fayoo am sa salaire bàyyi ko ndax Alaaji Malick amul kenn ko xam te def na ko bàyyi Atoumane rek moo ko mos a def. ba nag ku ne ku tëgg dënn mun naa tëgg dënn waaye loolu yitteelu ma li ma yitteel mooy. ci dëkk bi laa bokk. doomu Tivaouane laa. lépp loo xamante ni ci wàll la ma man maa ngi koy def dinaa ko def. mooy bind téere ba fi. ndax duñ ni ku gas teen ku jëmbat garab. ku mu di téere. sa jëf du réer. wallaay du réer te man nag comme loolu laa man maa ngi bind. macha allah ku ma ci fekk wa ilaali xam na ku ma ci fekk aussi ma jël dayoo bi rek dénk ko ba mag ñi. waaye du ma yem ci kenn ni ko yàlla nuyu na la. du ma ko wax kenn. livre bi may bind nag macha allah te yaakaar naa ni dinaa ko bind. incha allah dinaa ko génne incha allah. mu nekk njëriñ loo xamante ni pour génération yi ñëw ëllëg. pour ñi aussi ëllëg ñi ñëw. dañu xam ne seen i baay ak seen i maam am na fu ñu jaaroon. am na fu ñu jaar macha allah macha allah. yàlla na yàlla mottali ko yombal ko incha allah indi gën a yaatal xam-xam bi ba livre boobu noonu li nga ci bëgg incha allah nga mën koo am incha allah mu nekk tamit njëriñu askan wi yëpp. ndax du nekk njëriñu waa Tivaouane mais njëriñu àdduna yëpp lay nekk ndax boo xasee bind moom àdduna yëpp a koy àdduna yëpp a ko mu àdduna yëpp a ci bokk. am nañ kontaante trop ci dalal loolu la ci rajo Albourakh FM 104.7 yan kàddu rek nga bëggoon tàggatoo incha allah. li may tàggatoo rek mooy gërëm waa Tivaouane sant ñi fi nekk ñëpp di sant xalifa bi di ko ñaanal wér. amiin yaa rabbi. di ko ñaanal gudd fan. naal bi yàlla def moo sóob ko yàlla na ko yàlla yeggale. ñun ñëpp ñu fekk ko. fekk liggéey bi. ndax li ma gën a nawe ci moom mooy jumaa ji ma wax a sànq nga xamante ni sans bàyyi da caa nodd. sama turandoo moo ko njëkk a jiite 1904 1946. Atoumane Ndiaye nelaw. sëñ Babacar daal di jël imaam ak dénk ko doomam Babacar Ndiaye. 1946 ba 2006 Babacar Ndiaye nelaw. jumaa jooju pourtant de fexe na ba xalifa bi dugal ko ci jumaa ju mag yi. pour wane ne jumaa ji ju bees ji nga xamante ni benn lay doon ci Afrique. lii moo ko ndàmp. te jumaa jooju jumaay ban la. mag ñi nee nañ ma ñu ngi doon muule ban yi fii ci Gangnaar fi dend ak kër Moustapha Niang yal na yàlla yokk leeram. nit ku baaxoon. moo ne ko maire bu baaxoon ci Tivaouane. kooku moom kenn du ko fàtte. maire bu baaxoon la. ba ñuy Tivaouane ba mu fi jógee ci lañu ñàkk maire. foofu la ñu doon muule muul yi. ban yoo muul yi ban. yóbbu ko transféré ko tabax jumaa jooju. 1904 ay mag yu baax mbokk yi ñu mel ne waa kër Jokkel Thiaw seen maam mu mel ne Madiama Diop. mu mel ne góor gi Alpha Mbaye ak ñeneen ay magi lébu. mu mel ne góor gi Jibril Guèye. ak ñeneen kenn ku ne jël sa dërëm ak sa dara def ko ca. Alaaji Malick tabax jumaa ji xoolal jumaa yooyu 1904 ba tey jii muul la woon ban la woon waaye tey jii ba léegi mu ngi résister pour résister waxi mag ak jëfi mag lu am solo loolu nag xalifa bi fexe na ba dugal ko ci biir jumaa ji pour que ëllëg mu bokk ci cadre loolu mooy taarix. Il faut cultiver dégg nga maam li nga xamante ni patrimoine la loolu patrimoine la. patrimoine kenn ko màbb. patrimoine parce que lu ne rek. am na lu muy signifié ci doomu aadama. ndeysaan dëgg waaw bon nag maa ngi ñaanal yàlla ñëpp. amiin yaa rabbi di ko ñaanal waa Tivaouane. ndax fii aw ma fi dul ay soppe. ndeysaan aw ma fi dul ay xarit. saa yu ma génnee télé ñëpp duñu may woo di ma naan ma vraiment ñu ngi lay félicité. man leen loolu de ñaanal leen ma yàlla ndax li may wax mu bañ a tarxiis. wax loo xamante du noona
ndax Sénégal wax fi jafe na. te ñëpp ay docteur la ci ay professeur lañu. waaye fexe naa ba inséré wu ba li may wax mu nekk loo xamante ni lu wér la lu dëggu la. ndeysaan voilà jërëjëf. di nuyu aussi. Abdou Aziz. ndeysaan nee naa sama xarit la. sama soppe la. ndeysaan nee naa la bu ma sañoon bu ma wane ni ma bëgg Tivaouane moom moo gën a bëgg Tivaouane. ndeysaan parce que lu baax rek lay xalaat di ko def. ndeysaan te moom lay jëfe te nit ku baax la. ndeysaan yal na ko yàlla may yiw. amiin yaa yal rabbi na yàlla gudd fanam. amiin seen rajo bii yal na ko yàlla yokk. amiin amiin jox leen sutura. amiin yaa rabbi jox leen teraanga. ba ngeen yegg ci yeneen martaba yoo xam te ni sax dafa jéggi seen njort. ndeysaan amiin jërëjëf professeur Atoumane Ndiaye Doumbia contentement lañ amoon bu baax a baax dalal la nga waxal ñu ci histoire Tivaouane histoire Cayor 125 ans bi fi njàngum tubaab duggee ba tey jii nii ngeen nekk di ci waajal événement tamit yàlla may leen ci ndam bu baax a baax a baax a baax mu nekk lépp rek njëriñu askan wi incha allah contentement lañ amoon bu baax a baax doon leen ko présenté mu nekkoon seen mbokk El Hadj Guèye Diégo di leen dig daje beneen incha allah jërë ngeen jëf. Développement, santé, éducation, religion, société, sport, culture, Albourakh FM 104.